Wolof يا نفس حزما وعزما يصون لقلبي الكسير بحسن الظنون فعودي لربي يا نفس عودي فربي رحيم لطيف ودود فربي رحيم. kon ñu ñëw ak yéen tey ci sunu juróom-ñaareelu xadis ci sunu téere bii di al arbaun an-nawawiya muy xadis boo xam ni saxaaba bii di tamimu daari radiallahu anhu moom moo ñu ko nettali. tamimu daari saxaaba la ba nga xam ni mi ngi tuub ci atum juróom-ñeent ci gàddaay gi, génn àdduna atum ñeent fukk ci gàddaay gi. mu nekkoon saxaabi boo xam ne ci diine yi nasaraan la nekkoon laataa muy tuub dugg ci lislaam, waaye muy saxaabi bi nga xam ni moom moo njëkk a décoré làmp, moom moo njëkk a wekk làmp ci jàkka yonante bi alayhi salaatu wasalaam. mu nekkoon ku bëggoon alxuraan, ku joxoon cër alxuraan. nettale nañ ci ay mbiram ni juróom-ñaari fan yu nekk daana ci wàcce alxuraan. kon tamimu daari radiyallahu anhu moom moo ñu nettali xadis bi an abi ruqiya, loolu dàqantalam la, tamim ibn aws addaari radiyallahu anhu, yàlla gërëm na ko. anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qaala, nee na ad diinu diine an nasiha laabiire la. qul naa ñu ni ko liman ñeel kan yow yonent yàlla bi. qaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni lillahi ñeel yàlla, wali kitaabihi ak téeréem bi, wali rasulihi ak yonantaam bi, wali aimmatil muslimin ak njiitu jullit ñi, wa ammatihim ak sax nag mboolem jullit ñi ñoom ñëpp mboole seen. rawahu muslim, xadis bi alimam muslim rahimahullah moom moo ko solo. mbokk yi, xadis bu màgg a ngi nii ñëwati di ñu jàngalaat lu amaam solo, lu màgg ci diine lislaam. alimaamu nawawi rahimahullah nee na xadis bi ay mbiram màgg na, ay mbiram rëy na, ndax diine lislaam lépp dafay delluwaat ci xadis bi. nee na bari na ci ay boroom xam-xam yoo xam ni, wala mbooloo mu bari ci boroom xam-xam yi nee nañu xadis bi moom mooy kaaru lislaam, c'est-à-dire boo xaajoon lislaam ñeenti xaaj da ngay fekk ni xadis bi moom mooy benn xaaj bi. waaye nee na dëgg-dëgg sax nag xadis bi moom kese daanaka moom mooy lislaam lépp dafay delluwaat ci xadis bi. kon an nasiha muy laabiire, loolu suñu ko waxee mooy lépp loo xam ni lu baax la, lépp loo xam ni yiw la, lépp loo xam ni jàmm la, kii laabiire dal di koy yéene ki muy laaye biir. kon daal muy xadis boo xam ne ci gàttal li muy firi mooy fondement wu diine, li gën a am solo ci diine mooy laabiire. ñu méngale ko waxu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci beneen xadis, mooy fi muy waxee ni alxajju arafa. xadis bi muy waxee ni alxajju arafa, nga xam ne jubluwaay bi mooy li gën a am solo ci aj moom mooy arafa. kon fii tamit li gën a am solo ci diine moom mooy laabiire. kon laabiire ñeel yàlla subhanahu wa taala, loolu li muy firi dafay delluwaat rek ci gëm bi ñu war a gëm yàlla subhanahu wa taala. gëm ni moom mooy buur, moom rek lañu war a jaamu. neenal lépp loo xam ni xërëm la, lépp loo xam ni das koy jaamu, lépp loo xam ni das koy màggal te du yàlla subhanahu wa taala. waaye tamit xam ni yàlla moom moo melowoo mbooleem melokaanu mat yi, mbooleem melokaan yu màgg yi moom yàlla subhanahu wa taala. loolee lépp ci moom la daje. waaye tamit gëm ni yàlla subhanahu wa taala sori na lépp loo xam ni ak wàññeeku la, lépp loo xam ni ak doyadi la. taxaw ci dëgg-dëgg jaamu giñ ko war a jaamu, sori bàyyi lépp loo xam ni bàkkaar la, lépp loo xam ni mooy yàlla la. daal di bëgg lépp loo xam ni moom borom subhanahu wa taala lu mu bëgg la, waaye daal di bañ lépp loo xam ni borom bi subhanahu wa taala lu mu bañ la. daal di waayoog ñi nga xam ne ñoom ñooy topp yàlla, waaye daal di noonoog ñi nga xam ne ay mooykatu yàlla lañ. ak tamit reconnaître dëgg-dëgg xéewalu yàlla bi ak wërsëgam bi nga xam ni moom la wàcce ci kaw jaamam yi, daal di ko ci sant bu mat sëkk. waaye tamit sellal mbooleem mbir yi nga xam ni jaamu la, ñu war ko koo jagleel moom borom subhanahu wa taala. ak tamit woo nit ñi ci yu baax yi nga xam ni moom la ñu tudd, daal di ci woo doomu aadama yi, daal di ci soññee bu baax a baax. koo mën a soññ rek ci loolu nga daal di koy soññ. loolu mooy laabiire borom bi subhanahu wa taala. laabiire téere yàlla bi tamit dafay delluwaat ci gëm biñ ko war a gëm ni
téere yàlla bi waxu borom bi la subhanahu wa taala gëm ni amul kenn ku mën a indi wax bu mel noonu ci jaamam yi gëm ni amul kenn ku mën a bind wala amul kenn ku mën a indi lu mel ni alquran ci wax ci xibaar gëm ni alquranul karim téere bu màgg la ñu war koo màggal ci njàng mi war koo dëgg-dëgg jox ak biñ ko war a jox nag ci njàng mi sellal njàng mi daal di koy rafetal ànd ceeg ragal yàlla ànd ceeg toroxlu xam ko bu baax a baax settantal ko mën koo jàng comme ni nga xamee ni noonu la waree ngir bañ a tàbbi ci soppi araf yeeg soppi maanaa bi soppi sens bi waaye di ko settantal bu baax a baax di def tadabbur di def méditation jëm koo comprendre bu baax a baax jéem a xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo tukkee ci alxuraan bi muy lu jëm ci wàllu tafsir lu jëm ci wàllu ulumul quran xam ko xam gu bir xam dëgg-dëgg ay atteem daal di taxaw ci ay ndigalam daal di bàyyi ay tereem waaye daal di wattandiku ya nga xam ni ay lënt la te nekk ci biir kon ba tey gëm ni alquranul karim bi ay atteem mooy gën di atte ay atteem mooy atte yi gën a rafet ci atte yi gëm ni ay sansam ak ay arafam dëgg-dëgg ay kàddu la yoo xam ni borom bi subhanahu wa taala moom moo ko wax jibril mu daal di koy wax yu yonent bi alayhi salaatu wassalaam mbokk yi laabiire ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ibnu rajab rahimahullah nee na laabiire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka dafay jege laabiire téere yàlla bi ak laabiire yàlla te loolu mooy gëm ko moom sallallahu alayhi wa sallam gëm lépp loo xam ni xibaar la mu indi ko waaye tamit jox ko cër bu mat sëkk daal di koy respecté daal di koy fonk daal di koy wekk daal di koy jox orma waaye tamit sukkandiku ci sunnaam bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ciy tënku daal di koy ngoy daal di koy dundal ak nag jéem a xam bu baax a baax lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci xam-xam jéem a xam bu baax a baax sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéem a xam histoire am dëgg-dëgg jéem a xam dundam ndax ku xam histoire am xam dundam xam sunnam rek daal di xam diineem waaye tamit nag waayoog képp koo xam ni waayu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam bëgg képp ku ko bëgg noonoog képp koo xam ni noonu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ni ku bañ yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam nga daal di koy bañ jéem a jikkoo ay jikkoom jéem a roy ci teggin yi nga xam ni moom la jàngale waaye tamit bëgg ko bëgg gu wér bëgg ay saxaabaam bëgg waa këram te nag sa diine ji doo ko jëlee fenn ku dul ci moom alayhi salaatu wasalaam te xam ni diine ji ginnaaw yàlla subhanahu wa taala moom rasulullah moom mooy kilifaay ñëpp mooy ki nga xam ni moom la ñu yàlla royloo moom mooy suñu modèle parfait moom mooy ki nga xam ni daal moom la borom bi subhanahu wa taala waxoon ni kii daal bu ngeen ko toppee du ngeen réer kii su ngeen ko toppee di ngeen gindeeku kii daal moom mooy seen royukaay moom mooy seen modèle laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axir su ko defee daal lépp loo xam ni moom yonentu bi yàlla bi xibaar na ko danga koy daal di gëm daal di fexe tënku ci ay ndigalam nag bàyyi ay tereewam daal di dundal sunnaam daal di koy dimbali te dimbali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal fi mu toll nii mooy dundal sunnaam si jëm koo tasaare mbokk yi laay biir njiite jullit ñi nag su boobaa alimaamu Nawawi rahimahullah nee na loolu moom mooy nga dimbali leen ci taxaw ci dëgg nga dimbali njiitu jullit ñi nga xam ni ñoom ñooy imaam yeeg kilifa diine yi ñi nga xam ni dañoo am mbooloo boo xam ni topp na ci seen ginnaaw kon ñooñu daal laabiire leen dëgg-dëgg moom mooy dimbali leen ci taxaw ci dëgg ak topp leen ci dëgg googee ak jëfee seeni ndigal ci dëgg googee ak tamit xibaar leen lépp loo xam ni lu soxal mbiri jullit ñi la ci seeni àq ak yu ci aju te fekk ñoom xëy na ñu réeree ko waaye nag bàyyi lépp loo xam ni lor la jëme ko ci ñoom bàyyi lépp loo xam ni fitna la jëme ko ci ñoom ànd ak nag di leen yéene lu baax ànd ak di leen ñaanal lu baax ànd ak nag di julli ci seen ginnaaw ànd ak di xeex bi ñuy xeex mbon ak yàqu-yàqute ak jikko yu bon ci kaw suuf waaye nag ñu moytu di leen sosal
moytu di leen waxal lu ñu waxul ak moytu nag di leen teg foo xam ni sunu borom subhanahu wa taala tegu leen fa, wala di leen teg fu yées foo xam ni sunu borom subhanahu wa taala foofu la leen teg. c'est-à-dire fi leen yàlla teg nga teg leen fa, gëm ni ay kilifa lañ, gëm ni ay nit yu sell lañ, waaye bañ leen jéggil foofu noonu di leen teg fu kawe foofu, wala di leen wàccee foo xam ni moom moo gën a suufe foofu, bañ leen di sosal, di leen waxal luñ waxul, wala di leen tuddal ay xarbaax yoo xam ni waxuñu ko, tuddaluñu ko seen bopp. te it di leen ñaanal bu baax a baax a baax ñoom njiitu jullit ñooñu, ñoom kilifay jullit yooyu. laa biiree sa mbokk jullit nag foofu la xadis bi jeexee. loolu daal ci gàttal mooy lépp loo xam ne lu baax la nga bëggal ko sa mbokk jullit, lépp loo xam ni moom nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa mbokk jullit, lépp loo xam ni moom nga bañal sa bopp nga daal di leen koy bañal, daal di leen di aar, daal di leen yiir, daal di ñeewant ci xale yi, am ci ñoom ñeewant, daal di yërëm mag ñi, daal di leen bëgg, respecté leen, weg leen, fonk leen. lépp loo xam ni lu leen di metti la bu yeboo nga daal di koy sori, bu yeboo nga daal di koy bañ a jëme ci ñoom, waaye xool lépp loo xam ni lu leen di neex la nga daal di ciy taxaw, jéem a séq ak ñoom teraanga, nga bañ leen lor ci yàq seen der, ci tuumal leen ak di am ci ñoom ñaaw njort, waaye daal sax ci teraanga sa diggante ak ñoom, sax ci di leen défendre ci lor yi nga xam ni mën na dal seen kaw. lépp loo xam ni daal lu mën a gaañ sa mbokk jullit la nga jéem a dox sa diggante loolu ak ñoom, jéem leen défendre ci seeni noon, ak lépp loo xam ni lor la luy jóge ci ginnaaw. ci gàttal daal laa biire sa mbokk jullit mooy sa mbokkum jullit ci boppam nga def ko ni sa bopp. kon yàlla na yàlla subhanahu wa taala def ñu ñuy ay dëggi-dëggi jullit, yàlla na yàlla subhanahu wa taala saxal ñu ci diine ak laayante biir. kon hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. أيا نفس حزما وعزما يصون لقلبي الكسير بحسن الظنون فعودي لربي أيا نفس عودي فربي رحيم لطيف ودود فربي رحيم لطيف ودود وتوبي عن الطيش حتى يحين لقاء الإله الغفور الكريم له الحمد.